asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak benn ci Chaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci li muy fàtte yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal mi ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal judami wa min sayyi al asqam xadisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama yépp ay def njuumte ñi gën ci way juum yi ñooy tuubkat yi xadis bi at-Tirmidi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kullu bani aadama xataa'u wa xayrul xataa'iina at-tawwaabuun rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h08 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili tisbaar 13h46 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin